mbokk yi teewlu Sabal Tom net dafay taataane seeni xibaar ci làkk wolof. Njiitu réew mi Macky Sall àdduwaat na tey ci ëppal gi ci mbaali jokko yi ci ndajam ndakaaru ma ñuy waxtaane jàmm ak kaaraange. ca kàddu yamu doon ubbee wax na ci jafe-jafe boobu ëppal gi nga xam ne ci xarle yi tey bokk na ci tafaar yi gën a mag ñeel jàmm kaaraange akuk dal ci sunu réew yi muy tafaar yu jafee xeex ndax ni ñu yaatoo te wuute. léegi mbaali jokko yi nag dafa dikk yokk ci tasaare xibaar yu wérul ak di yàq xel nit ñi. àddina fii mu ne li ko lëmbe mooy xarala yi nga xam ne naxaate ëppal wor mañeel ak fitna rek lañu fay fesal. jot na sëkk ñu yeesalaat ci jumtukaay yees di xeexe nangate gi ci mbaali jokko yi. loolu sax moo tax a jóg daaray cyber sécurité gi ñu taxawal ànd ko ak réewum France muy daara ju war a tàggat ñu xereñ ci wàll wi. léegi sax saagakat yi xam nañu ne tey lu yomb la ngir ñu jàpp leen yóbbu leen ci yoon. ci xeex boobu itam jot na ñu gën a saytu mbaali jokko yi ngir yamale ëppal gi. weesuwul nag ne des di xañ kenn péxteem lees di wax mooy yamale ëppal gi mën a indi ak xiirtal ci fitna ak mbañeel ci sunu réew yi. mbokk yi teewlu Sabal Tom net dafay taataane seeni xibaar ci làkk wolof. lu soxal docteur Abdourahmane Diouf génn na ci lëkkatoog Aar Sénégal xamle na ne day delluwaat ci yittey limkaam gii di awale ndax la leen boole woon ak aar jàll na te mooy semmu jongante tànn ndawi réew mi ca ngombalaan nga. mbir mu ne nag daa am fu mu yem. su may wax ci aar mi nga xam ne jeex na ci man ak awale manees naa wax rek ci sembu wu wéy. nekkatunu ci aar amatul. fal nañu ndawi réew mi jël nañu seeni toogu ca ngombalaan nga. ñun ñëpp torlu woon ab sart buy yem ci jongantey tànn ndawi réew mi. léegi nag dañuy jëlaat raayaw awale wi nu mësula bàyyi. li ci sunu kanam lañuy dëgmal jéem a liggéey ngir ëllëg. yàgg na noo liggéey noo ngi doon liggéey ca bis ba nu sampe awale gi war a màggal bisub juddoom fanweeri fani octobre yi di ñëw. tàbbi nañu ci atum ñor dëgg. léegi nag jongantey tànn njiitu réew a dikk. yàgg nañu ko wax nëbbuwunu sunu bëgg nañu cee dem. awale war naa mën a am la wax ci jongantey tànn njiitu réew moomu. dibeer fanweeri fani octobre bii di ñëw te doon at mi ñuy njëkk a màggal bisu juddub sunu làng ji. dinañu àdd ci kanamu taskati xibaar yi di li Abdourahmane Diouf xamle ca jataayub Grande Jury bu RFM. Sabal Tom net.